leen yéen ñëpp alhamdulillah. bu kenn xeeb lenn ndax Seydina Ali waxoon na ne bul xeeb dara ba bañ kaa def mu ne ndax ñàkk a def moo gën a tuuti def lu tuuti. wax leen yéen ñëpp alhamdulillah. dinañ def chaque jour bu ñu ko yàlla mayee dinañ joxe benn conseil ci jëf ju baax joo xamante ni dinañ ko gunge fukki fan yi ba nga xamante ni fukki fan yi duñu rëcc ndax l'occasion ne se répète jamais. benn citation mooy wax loolu occasion du répété wu parce que nit ki day am benn occasion defu ko mu amaat beneen mu foog ne occasion bi moo répété wu déedéet yow bi passé woon moom passé nga ko parce que boo ko defoon defaat bi am nga 2 fois occasion boobu noonu mais perte nga benn bi ça ne se répétera jamais. wax leen yéen ñëpp alhamdulillah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilahi walhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ba tey ci ëppinu mbégte ci jamono yu tedd yi bés yu tedd yi nga xam ne ci lañ nekk muy ayyaamu wala muy shahru zil hijja waaye ñu nekk ci ashrul awail ñuy fàttali ne zul hijja dafa bokk ci ashhurul xurum mooy ñeenti weer yi nga xam ne yàlla da leen a fonk ba tudd leen ci alquran ne leen daf leen a màggal moom yàlla yàlla ne inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard minha 4 xurum yàlla dafa ne man at bi ci man 12 mois la mu ne ci biir 12 yi nag am na ci ñeent yoo xamante ne yu ma ormal la man ba dama cee xaraamal yu bëri xaraamal ci tamit xare yooyu noonu mooy zu qaadatin zu xijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhuran xurramu mooy zu qaada mooy weer wi ñu génn nii zu xijja ak weer wi ñu nekk ni ak muharram mooy weeru tamxarit beneen bi dafa beddeeku mooy rajab yii mooy ñeenti weer yi nga xam ne dañoo màgg ca yàlla waaw dañoo màgg ca yàlla parce que yàlla dafa ne minha 4 xurum yooyu noonu da ciy am ñeent yoo xamante ni yu ñu ormal lañ ñuy fàttali ne defoon nañ benn vidéo démb rek ci wax mbaaxaayu fukki fan yi ci jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a tuddee afdalu ayaami dunia mooy bés yi gën ci bés ak àdduna bi yépp muy fukki fan yi nii xataa Ramadan bés yi nii ñoom ñoo gën a foor gën a kawe ci Ramadan te jëf boo ci jëf moo gën a màgg jëf boo mënti jëf ci yeneeni weer yeneeni bés kon nañuy fàttaliku di profito chaque jour ñu def lu uteeg liñ defoon démb sax amaana yool yi di gën a bëri benn bi nga xamante ni moom la ñuy partagé ak suñuy abonné mooy lan mooy jël ci sa alal nga joxe ko ngir yàlla jël dara rek ci loo moom ak lu mu mënti doon mën na nekk alal boo xamante ni xaalis la mën na nekk yére boo dencoon la mën na nekk bague la wala plaqué wala dara loo xam ne dencoon nga ko te nga soxla ko nga joxe ko ndax alquran daf ñoo wax ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun du ngeen am mbaax mukk lu dul ngeen di maye ci li ngeen bëgg donc nit ki du wut ne loo xam ne amatoo ci soxla moom ngay maye naam loolu dana la dal parfois lii nga wóor la ne lii soxla woo ko waaye am na ku ko soxla nga bañ kaa sànni nga maye ko waaye boo bëggee am mbaax moom da ngay jël ci li nga bëgg nga maye ko léegi pourquoi ñu ne nit ki jël dara rek joxe ko surtout nag bu fekkee laa wax loo xamante ni ci looy soxla la alal la wala yu mel noonu alquran daf ñoo jàngal yàlla wax ne mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah baatu sabilillah dafa yaatu dinañ ci ñëw mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka mathali habbatin anbatat 7 sanabila fi kulli sumbulatin 100 habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim yàlla dafa ne képp ku jël dara ci alalam joxe ko ci yoonu yàlla mën na firi kuy xeex ci xare yoonu yàlla mën na firi boroom xam-xam buy jàngale ci mbiram diine yoonu yàlla mën na firi ay jeunes yoo xam ne dañoo taxaw yor seeni mbootaay wala benn association pour loo xamante ni day jëmal dëkk bi wala koñ bi wala sax diine bi wala jikko yi kanam yoonu yàlla mën na firi nit koo xamante ni amul ba nar a dem tàllal loxoom pour ñaan nga xañ ko loolu ndax islam favorisé wul tàllal loxo di ñaan yoonu yàlla kon bëri na lii ay exemple léegi ñuy joxe
kon képp koo xamante ni da nga jël sa alal joxe ko foo xamante ni fu gërëmloo yàlla la ak luy may sak islam la ak humanité yow yaa ngi ci yoonu yàlla. kon yàlla dafa ne misaalu ki nga xamante ne dafa jël alalam di ko def ci yoonu yàlla yàlla ne dafa mel ni ku jël benn pepp benn grain mu jiw ko mu ne ba mu ko jiwee grain bi génne exemple 7 branche bu nekk génne 100 pepp mu nekk 700 pepp yàlla dafa ne misaal boobu noonu la kiy joxe ci yoonu yàlla mel waaye mu teg ci baat bu yéeme mooy wallahu yudaa'ifu liman yasha yàlla moom mooy multiplier ku ko neex lu ko neex. kon fii nii logique bi rek maanaam règle bi mooy minimum di nga am 700 ci benn yool bi nga joxe par exemple ki nga xam ne dafa joxe dërëm dana am 700 ci xaalis dana am 700 ci xaalis ki nga xam ne kon dafa joxe 1000 lan mooy fayooram ki nga xam ne dafa joxe 5000 ki joxe 10 000 ki joxe 100 000 loolu kenn mënul xam fayoor bi lan la. kon ki nga xam ne tamit aussi dafa jël benn yéreem boo xamante ne valeur bi mën nañ ko wax ne valeur 50 000 la valeur 100 000 la valeur 10 000 la bu kenn xeeb lenn ndax Seydina Ali waxoon na ne bul xeeb dara ba bañ kaa def mu ne ndax ñàkk a def moo gën a tuuti def lu tuuti ñàkk a def moo gën a tuuti def lu tuuti kon bul xeeb dara. kon li ñuy wax rek mooy que ne ku nekk dayoog sa doole ci bés bii nii boo seetaanee vidéo bi góorgóorlu ba na nga génne dara loo xamante ni da nga koy def ci kanamu yàlla dina la ko fulandil ci barke bés yu tedd yii nii. alhamdulillah. dinañ def chaque jour bu ñu ko yàlla mayee dinañ joxe benn conseil ci jëf ju baax joo xamante ni dinañ ko gungee fukki fan yi ba nga xamante ni fukki fan yi duñu rëcc ndax l'occasion ne se répète jamais. benn citation mooy wax loolu occasion du répété wu parce que nit ki day am benn occasion defu ko mu amaat beneen mu foog ne occasion bi moo répété wu déedéet yow bi passé woon moom passé nga ko parce que boo ko defoon defaat bi am nga 2 fois occasion boobu noonu mais perte nga benn bi ça ne se répétera jamais. kon nañuy profité adduna bi loolu la yàlla dafa ne wasaari'u ila maghfiratin min rabbikum na ngeen njëkkante njeel ngërmaande seen borom. kon yàlla nañu yàlla sawarloo ci def lu baax bi jaahi rasulillah wa xaasatan ci fukki fan yi yàlla ubbi buntu xéewal yëpp yàlla may ñu fatul akbar may ñu xam ak xàmmee may ñu zawku may ñu shawku bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu